bokki yene mi setan biirem ak ci bitim rew noni ni nak abone len bok len aimé len partager len ya ngeen jeuf wa salatu wa salamu ala rasulillah mbokki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki ñi baye xel ci chaîne bi di al husna tv la chaîne du savoir ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkel di leen balu haq di leen bal di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala barke sayyidina muhammad ali salatu wassalam yalla yalla bo leñu jéggal di nuyu mbokk yépp ci ak fu ñi mëna bayé xel tabarakallah ci réew mi ci bitim réew ñaanal leen yalla tabarakallah ñaan yalla yalla doli sutura ñu ñëwaat ak yeen ak ci seen dars bi nga xamni tabarakallah modi al akhdari bi nga xamni ñu ngi nekkon ci diko bayante gën xel tabarakallah ñaan rek yalla yalla may ñu ci dégg ak top ak mbollem darsu yi nga xamni insha Allah taala ñu ngi ci joxe mu melni fiñu yamoon ak yeen ñu ngi nekkon ci ñaar fukki sifat yi nga xamni mom lañu genn ta modi sifat yi nga xamni al jaiza la nga xamni mo war ci sunu digënté ak sunu borom tay nak ñu wara ñëw ci sifat yi nga xamni manam mustahil la mustahil buñ ko waxe moy lo xamni dafa jomb wurta am sifat yi nga xamni dafa jomb wurul ci yalla yoyu ñaar fukki melo la mom tamit bi ci ñëk modi al adamu alladhi yunafi al wujud modi ñak manam dañu baye xel ni ñaar fukki melo yi li nga xamni mom lañu waxoon ñaar fukki melo yi day ñew pour manam contraire am la kon bi ci ñeuk modi ñak bi nga xamni da fay dakk manam existence lolu dafa jom ci yalla kon faaw nga xamni yalla manam ñakul ko am la manam ñakul modi yalla amul lolu dañ koy dakk ñaarel bi moy wal huduthu al munafi lil qidam ngay ni yalla dafa soso lolou lu jomb la ci yalla soso gogou boko waxe rek da ngay dakk jitu gu yalla waaw bo ne yalla dafa soso moy da ngay dakk jitu gu yalla kon yalla sosoul ndax lo soso lu nek amna fum tambale ngay ni 1900 nangam wala 1700 nangam wala 1600 nangam soba lolou dang koy wax te lolou soko waxe da fay dakk ni kon yalla mo fi jitu ñettel ba modi al fana'u al munafi lil baqa ngani yalla manam da fay manam da fay jeex yalla dal buñu démé ba dat sangam yalla doti fi existéti yalla doti fi nekéti ndax lolu bu ñëwé da fay dakk al baqa al baqa nak buñu ko waxé modi ak dess kon boobay ñentelu melo bi kon da ngay xamni yalla du fi joggé ko nga xamni sifat la yi nga xamni al mustahil la manam yo xamni dafa jombu jombu na ci yalla di melowo melowo yoy ja boba ñettel bi ñentel bi mudi wal mumathalatu lil hawadith al munafiyati lil mukhalafati laha modi nga xamni yalla nurowul ak minde fi nurowul ak ñom ci dara ndax mom dafa bokkon ci ay sifatam al mukhalafatu lil hawadith kon bok bu fekke da yalla dafa wuté ak mindeef yi kon faaw nga xamné yalla nuru wut ak mindeef yi ci dara motax lélé nga dégg nit ñi di wax yenn wax yi lama waxon nak tahsibunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahil 'azim nit dana wax ben wax jëmé ko ci yalla parce que kaddu gogu daf ko da utiliser ci digënté ak nit ak moromam mu jekki ba mu yagg rek utiliser ko ci yalla lolu fekk na bobu génné nako ci l'islam waaw genné nako ci l'islam kon bok la koy dimbali moy su ko xamé rek dafa wara gaaw toubat delu wat ci digënté bo am ta bayyi di utiliser yenn kaddu yi ndax koku tabarakallah dalay yobbu ci erreur kon ñentel point bi nga xamné yalla dafa yamut ak minde fi yamul ak ñom ci dara nak kon koku dafa bokku ci sifa di nga xamni sif melaw yi nga xamni dafa jombu ci bur bi tabarak wa taala jurom melu point bi modi al iftiqaru ila al mahall wal muqassas al munafi lil qiyam bin nafs wal ghina nga xamni sunu borom subhanahu wa taala dafa jombu ci mom mu ñak dara
bay dem diko outil wala ñu ni yalla kat li lañ ko jaglel yalla bu deful nangam du am nangam pouvoir mi fi lañu tambalé fi lañu yam koku dafa jokk dafa jombu ndax lolu bu amé rek lam la waxon ni ni la al qiyam bi nafsi ta'ala modi taxaway bi mu am ci bopam ta waxon nako ni ya ayyuha an-nas antumul fuqara ila Allah yeen nit ñep da ngeena ñak da ngeena aajoo jëm ci yalla kon bu fekke ni da nga ni suñu borom subhanahu wa ta'ala amna lu muy soxla jëme ko ci kenn ku manti doon kon su boba da fay dakalele kon yalla aajoo dara dafa manam dafa jombu ba ci jaamu gi ñukoy jaamu julli gi ñukoy julli yalla amu ci dara ci ñun lay amal bénéfice ndax bayil xel hadith bi nabi sallallahu alayhi wasallam waxon ni law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqi qalbi rajulin wahid minkum ma zada fi mulki sha yalla waxon na nabi sallallahu ci hadith qudsi niko ki ñeek ci yeen ki mujj ci yeen ñom ñepp nit ak jinne buñu melone ki gëna ragal yalla ci yeen du doli ci sama ngor dara mu waxat ko ne ko ki ñeek ci yeen ki mujju ci yeen nit ak jinne ñom ñepp buñu gënona melni ki gëna say ci yeen du wañi ci sama ngor dara kon ñun yalla liñ koy defal yokku ko dara au contraire ñun lay dimbali ndax am nañ ci bénéfice ñaarel ba moy ñun ñu xamni ñun am nañu borom subhanahu wa ta'ala jurom bennel ba modi at'addud fi dhat wa sifat wal af'al al munafiyati lil wahdaniyati fiha modi nga xamni yalla wahdaniyatom manam wetam nga ni yalla dafa amna kenen ku fi nek kudul yalla wala amna benen yalla lolou dafa jom ci yalla ndax lolou boko waxe da fay dak ni kon yalla wetul ta yalla wax na ni qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kon faaw nga xamni wahdaniyatom wetam ken wul ko dak ndax yalla amul wetal ndax waxon na lako law kan fi ma ahiyat illa Allah la fasadata bu fi yenen yalla amul budul yalla kon suuf sek asaman sek adna bi lepp yak ndax dundu gi du neex jurom ñaarel bi modi al ajzul am al munafi lil qudratil am wal qassa modi lotuk yalla ngeen yalla day dafa lotu ku lotu moy yalla day meunutul def nangam yalla amul katanu def nangam wala li de yalla meunu ci nangam manam nga takal etiquette yalla etiquette bo xamne etiquette impuissant la etiquette ñak man jëfëndiko dara la lolou ëppane def lolou dafa jom ci yalla dela da nga gis benn mbir même bu fekke ni sax lolou ñuy def pour attaquer nguru yalla la don tane mënuñu ko dara yalla nopi ci ndax yalla koko ci ay melom la al halim as sabur dafa mëna dënderlu waaw da fay muñal ab jam day muñal nit waaw bu fekkon ko togn yalla yalla jëlé li fi kon aduna bi jeexna tak kon yoyu ngay gis nonu japp ni yalla ah kay yalla amna ci dara man na ci dara ndax yalla setan nañuy ray ay yenente koku mom moko sop yalla setan nañuy tuj ay jak koku moko sop yalla setan na togn gi di bari setan nañuy ray ay nit koku mom mo dënerlu ci katanam la ci tabarakallah ay sañ sañam la jurom ñettelu point bi ci ñaar fukk point moy di al karahatu lil wujud al af'al الكراهه لوجود الافعال او التي تنافي الاراده مودي غا خامني مانام اك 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 مبنيل ولا اك سيبل تي نياك مانام اموك ميندي في بيغا خامني دا فاي داكني ناموك يالا مانام يالا دا فا نامو دفنا غاني يالا داي بغول واو بغول لولو تي الصفات ديغا خامني دا فا جومو تي بوروم بي سبحانه وتعالى لا بو جروم نينتيل بي مودي 9 بوين بي مودي اول جهل وما في معناه بشيء من المعلومات المنافي للعلم مودي دا فا جومو تي يالا نياك خام دارا اك رير دا فا جومو تي يالا اها نياك ام اي انفورماسيون يي نده لولو بو امي ريك موي يالا اتيكيت بي نكو تاكون ني مانام مو خام ليب كون سو بوبا دا فاي داكو كون فاو غيم ني yalla amul information bu ko rec xamna lepp
dara ba dara bolo jaxricu kon koku faaw nga xam ko fukel bi modi 10e point bi ci melo ñaar fukki melo yi nga xamne dafa jom ci yalla mbok mi modi wal mautu al munafi lil hayat modi nga ni yalla day de la namrouz waxon ni mom dal da fay jema ray yalla waw da fay ray yalla amone ben cieli wala ben nawtal bu mu amone dugonti ben case bam ci dugge lolou keuf ko yobbu ko naw ak mum bamu sori ci asaman mu jël fette ko bam ko fette yalla takal fette bi deret wacce war ko ci mom mune ay yalla deena rayna ko kon da ngay xamni yalla day dundu waye du de mukk kon de dafa jom ci yalla fukel bi ak ben modi wasamamul ladhi yunafi as-sama al-am lil jami' al-mawjudat modi taxuk yalla dede taxuk yalla yalla taxul deg na lepp xamna lepp modi la doxon ci digeet Abu Bakar Sadiq ak Omar ibn Khattab ki di ñaan di wax ci kaw ki di ñaan di wax dank ki ni yentou sallallahu alayhi wasallam wax ki ne ko man nga wacce sa kaddu ndax waxu ak ku tax waaw waxu ak ku tax tabarakallah kon da ngay xamni yalla taxul mu ngi deg lepp mbole minde fi lamu nek luñu nek lumu tuti xorondam ba yeengatu sunu bom subhanahu wa ta'ala mu ngi dun benen bi moy yentou yalla Musa alayhi salam ba ma nga xamé ni and nak soxnam ba wara dem ci touru sina di yat wako yalla joxone yalla sante nako mu door ko ci ben xeer mu xeer wa toj mu ne mu fekkat benen xeer ci bir mu ne ko doorat ko ci mu door ko ci benen xeer xeer wa toj mu fekkat ci benen mu ne ko door ko mu door ko xeer wa toj ba mu ñettelu xeer wa toj mu ngi ca fekk ben gunoor bo xamne mu ngi ngad aw mu ngi yor ñax di lek gunoor gog buru bu mu don def suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ngi ko don deg kon nga xamne kon yalla tabarakallah lepp ci ay ci katanam la nek fukel bi ak ñaar modi al ama aw akhfa'u aw khafa'u shay'in min al mawjudat al basari modi ngani yalla dafa gumba wala yalla amna lu mu meunte gis ci minde fi koku dafa jom ci yalla yalla nga gis lepp waaw sami'un basir yalla nga gis lepp kon bo ne yalla gisul nangam wala li kat échapper nako kon koku da fay bok ci melo yi nga xamni sifat yi nga xamni mustahila la yu jom yo xamantani bur bi subhanahu wa ta'ala du ko melo fukel bi ak ñet modi 13e bi modi al bakam ay khuruj shay'in min al ma'lumat an dalalati kamalihi jalla wa ala aw kawnu kalami harfan aw sawtan alladhi yunafi al kalam modi ngani yalla dafa lu ba du wax dafa lu ba ta wala nga takkal yalla benen etiquette bo xamne day tektale ñak matam wala day tektale ñak manam matuk nguram koku dafa jom ci yalla kon yalla manam gumbawul waye taxul luul waxna ngent yalla Musa bindina alquran manam waxna yentiba ay sattu wasam alquran yeb ay waxam la tabarakallah kon yalla faaw nga xamni lolu dafa jom ci mom fukel bi ak ñent modi yalla dafa jom ci mom mu lot mu impuissant mo xam lotu baña def dara la mo xam lotu febar la wala lotu tele la koku da ngay xamni suñu borom subhanahu wa ta'ala impuissance dafa jom ci mom duko melaw mukk fukel bi ak jurom modi mukrihan modi yalla nga takal ko etiquette bo am tan etiquette mbagnel la koko dafa jom ci borom subhanahu wa ta'ala fukel bi ak jurom ben ta modi 6e bi modi jahil modi ngani yalla dafa rir koko etiquette la bo xamanteni dafa jom ci borom subhanahu wa ta'ala fukel bi ak jurom ñaar modi yalla dafa tax koku dafa jom suñu borom subhanahu wa ta'ala fukel bi ak jurom ñett modi mayit modi ngani yalla da fay de wala deena koku dafa jom suñu borom subhanahu wa ta'ala fukel bi ak jurom ñent ngani yalla dafa gumba koku jom na suñu borom subhanahu wa ta'ala ñaar fukem bi
moori nga ni yalla dafa lu mën ta wax dafa jom ci yalla muni ta'ala allah an dhalika ulun kabira ñaar fukki melo yi dafa jom ci yalla yalla jom na di melo melo yi kon mbok mi yi ben bo ci don def ci wax wala ci jëf wala ci kaf wala ci fo nang ko bayyi xamne li kenn duko wax bu yalla ndax yalla melul ni li yakana suñu dars bi wessu bo deme da nga ci gis ma wax la ñaar fukki melo yi nga xamne mo war ci mom kon demal nga deglu ñaar fukki melo yi war ci mom nga doora xamne nak bo xame ñaar fukki melo yi nga xamne kon ñaar fukki melo yi dafa job ci mom subhanahu wa ta'ala kon lolu ay sifat la yo xamantene day jaadu jambi war ko jëfëndiko war ko xam ndax soko xamul sa tawhid da fay manké ta sa tawhid bu manké rek tabarakallah say jambu yalla day ta dess kon fofu lañuy taxawani inshallah taala buñu ñëwé ñu continuer ci jangale tawhid waye inshallah taala ci jangal melo yi nga xamni mom mo yott mu ngi ci ñu ngi ci shurutul imani yalla yalla defal ñu sutura yalla defal ñu tawfiq yalla defal ñu taysir ma ngi doon wax mbokk yi ni len inshallah taala ku ci am laaj bu muy laaj rek man nako bayyi ci numéro bi inshallah taala avay ko message dana am ben borom xam xam bo xamé na ñew pour tontu mbollem laaj yi ngeen laaj yi aju ci diine ak laaj bi nu mën doon julli wor avaka dem makka mirage ya ci aju yeb inshallah taala yalla yalla defal ñu sutura yalla defal ñu tawfiq yalla defal ñu taysir ma ngi ñaanal ñep tabarakallah di gërëm mbokk yi and ak ñun ñep ci encouragement yi yeb yalla yalla defal leen sutura nak ñu ngi gis message yi ñuy gis appel yi ñuy gis yépp yalla yalla doli sutura aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh